ay Sénégal xam nga ne sa jëkkër ji nekk fii mënatu laa yor na la ba góor yu baax yaa ngi nii taxaw ku ci bëgg ku ne bëgg laa takk nga topp ci say mii nga xam ne kii fase na la ñaari yoon nga bëgg mu takkaat la xanaa da ngay bëgg a dee le 25 février bii la seen idda bi di jeex na sëy ba tas da nga xool ci góor ñu baax ñii sëy ak ñoom xoolal Ousmane Sonko da ngaa mën a am jëkkër ju ko gën xoolal Abdourahmane Diouf da ngaa mën a am jëkkër ju ko gën xoolal Cheikh Tidiane Diouf xoolal ba mu jeex waaye diidit fii ngay ne topp détaillé xeet ak afi diine kii naan fii daa bokk ba torox Sénégal ni nga mel baaxul tiit naa sa ëllëg trop yal na la yàlla